c'est bon. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi ziar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax et que ni comme li leen waxee woon li nga xamante ne moom mooy si couvre-feu bi ànd ak yéen di comme que tey mooy deuxième saison bi parce que loolu comme ni ñu koy waxee et que ni ñoo ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay bu ko defee ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne suñu benn daataango moom tey mu wax li nga xamante ne moom mooy xalaatam sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. waaw sëñ bi ñu ngi leen di fay. waaw affaire couvre-feu bi nag man nag xam nga affaire bi ni mu amee nii moom. yéeme na trop comme man ni xale yi di def sax laa gën a naqarlu. maanaam comme ni ñuy taale nii ay pono ay kii. mënoon nañ koo doxee neneen ba mu des nii. parce que lii tamit yàq la parce que alalu jàmbur yi ñuy jël di teg ci taal yi ay taabal ak ay yoo xam ne nii nit ñi dañuy xëy di ci liggéey. xam nga yooyu tamit rafetul dara. xam nga mënoon nañoo doxale neneen ba mu des nii. xam nga buñ demoon sax nii xam nga jéem a def benn marche ba cëg gi sax moo gën ñu jéem a expliquer xam nga waa nguur gi ñu jéem a seet nan la ñuy def xam nga pour ñu trouver solution daal mais nii moom wax dëgg yàlla man rafetlu ma ko dara. yow bu la déggee maanaam si côté jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi taal pneu yi ñoom loolu ngay naqaru. waaw loolu daal moo ma naqari. parce que wax dëgg yàlla moom ba taal pneu bi moom man rafetlu ma ko dara. ndax alalu jàmbur yi jël tam di ci teg. xam nga yooyu rafetul. dëgg la man wax dëgg yàlla man lii moom rafetlu ma ko. kon tey jii yow ban message ngay lancé ñi nga xamante ni moom mooy jeunes yi et que ni dañuy toog seen kër aussi tamit gars yi yu bëri ñu nañ confinement bi da leen a bett ak yooyu noonu moo tax ñuy kii est-ce que jeunes yi tey mënuñoo toog seen gàlle ñu bàyyi lii ñuy def nii saa est-ce que loolu am na njëriñ lii ñuy def nii. waaw non li ñuy def nii amul benn njëriñ. li ñuy def nii amul benn njëriñ wax dëgg yàlla. waaw mënoon nañoo jéem a toog seen kër bu ñu xëy lépp lu ñuy kaas. rajo bi mu ngi fi lépp mu ngi fi bu ñu demee bu ñu wootee ci rajo bi mën nañoo wax li nga xam ne nii moom la ñu war a wax. way comme lii arrangé wu leen mais tëdd heure bi tamit xam nga da leen di arrangé tamit parce que boo teelee tëdd di nga teel a xëy mën a dem xëy def say activité guddi gi ñu ci bëri ñu ngi xëy ñu ngi dox nii mais dox bi ñuy dox amul benn njëriñ. dox bi ñuy dox amul benn njëriñ wax dëgg yàlla. waaw dox bu ñuy dox am na njëriñ yooyu daal loolu nga nekkoon loolu moo la métti woon quoi. waaw ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. waaw jaajëfaay ok jaajëf waaw gis ngeen ba tey yéen a ngi fi nga xamante ne moom mooy en direct sur Actubuzz et que ni gis ngeen ñu ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay yaakaar naa Abou nañ jaaji doxaat xool demaat ci kanam voilà gis ngeen waaw jaajëf gis ngeen ba tey ku si nekk yaa ngi kaas di nga xamante ni moom mooy fii biir fii moo du li amal nekk na loo xamante ne kenn rafetlu ko parce que boo xoolee gars yi booy li ñuy yàq dafa bari oto jàmbur yi ñuy yàq lu nekk mu ngi ciy yàqu man mënu maa ànd ak jeunesse bi boo si mënu maa ànd ak jeunesse bi dañoo manque éducation feebar bi naa du feebaru Macky Sall feebar la boo xamante ne yàlla moo ñu ko teg il faut ñu nangu loolu yaa ngi comprendre siin nga mu njëkkee boo gisee siin demeewu fa noonu